dugg tamit waa mbar ñi parce que tey jii buñ jéggaane rek day doon li nga xamante ne mbir mi nga xamante ne ñu. Kon nag tey jii ñu ngi nuyu population bari ñi bépp ñuy suivre 100% bu seen émission ñëwaat na parce que namante woon nañ toog xam nga te émission bi nag ñu ngi ñëw parce que bu ñëwee day dal seen kaw xam nga te émission bi ñëwaat na si ay lépp nga xamante ne lu bees la nouveauté xam nga ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp xam nga yéen ñu leen jox seen waatiwaay yéen ñëpp ñu jox rek ay ci di adaas bu ñëw. Comme ni ko tontoo di ko envoyé ah cette émission ngeen di am chaque jour 100% Roubaix fi lay amee fii ah avec Adage Lovely ah ki nga xam ne mooy tontoo di maam. Maa ngi nuyu ñëpp tamit di nuyu góor ak jigéen ma gax daw nee naa la carrément su ma limee damay jiw tay ngeen gis ma génnee xam ne jub moo fa jaar xale ba nga xam ne lu mu deful baaxul xale ba nga xam ne lépp am local la ni stress ni de cholestérol waaw ne woon naa leen ku dul may boppam nuñ la may dee daal dee jël comme noonu yëf la waaw ba tey fii lay amee ah c' est 100% Roubaix ñu ngi ci kaw ci kanam. Béji bu baaxee ñu dem. Ñëpp duñu seetaan ah suñu ñu bëggee seetaan nag am nañu page YouTube Instagram Facebook fu ñu bëgg a seetaan daal am nañu émission bi rek di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne doon nañu ko suivre ku si mel ni Xat Boy Bar ñi Ousmane ak ñëpp ñi nga xam ne daal ku lim da ngay juum day sànni parce que tey jii su ma fi nekkee di lim rek parce que ñëpp population bari ñi bépp ay suivre émission 100% waa population bari ñi ah nga xam ne tey jii kon dañuy content trop di content trop di leen remercier di wax ne nag émission bi dayeen ko koj chaque 3 jours muy mercredi lay am incha allahu rabbi di leen ko koj à travers 100% Roubaix ndey sànn nag kon nag ma jëlaat kàddu nga dem di ko jébal ki nga xamante ne mooy Adage. Waaw ñooñu nuyu ñëpp ñooñu nuyu ñu ñu doon seetaan ñëpp di nuyu aussi téléspectateurs yi di nuyu sama xay ba nga xam ne ndeysaan kooku mooy Adia ci woon sasa ñu xam que nit ku baax nit ku oyof maa ngi nuyu ñëpp su ma limee damay juum fii nag. Sa bu saarubee waaw artistes yi nañu xaar te xam ne tamit ñoom ñëpp nañ fi ñëw incha allahu rabbi xam nga suñu premier invité moom xam naa Xat Boy Bar ñi lay doon incha allah après ñu xoolaat et cetera ndeysaan. Waaw comme ni ko tontoo li maam waxee ñëpp nee naa leen émission bi ñëpp ñoo yéen ñëpp yéen a ko ñëpp artistes yëpp la ñuy invité ay Xat Boy ay Zou daal ay Lovely Family ñëpp daal di leen ñëw daal incha allah et yow réseau su baaxee ñu dem. Su baaxee ñu dem waaw.